Ami sunna chura Ami sunna kanta Ami sunna chura Ami mistinguinho camaradas bonjuda Ami mistinguinho camaradas bonjuda Bujudam Desna kumpalido tego si Korson kasinta Kada hanu eta kuntakuma Nyabita nakaba Kada hanu eta kuntakuma Alhaji Mahmoud kay kay nag jógal ñëwal yëf yi doy na war donc kay kay nag yow jàppal bu baax balaa muy def kay loolu noonu ngay def rek di ma xool sama xarit kay balaa ma lay jox lenn da nga may feccal dégg nga de acca mu lay cegine waay mu lay cegine waaw mu lay cegine xuus mbajan njap xuus mbajan doy na yow daan nga fépp kam kay am kay waaw luy xeeñ Yama bett ma woon yëf si day bu yeggoon nag ba ma mën rek dugal sama biir bi ma sant papa ci lan bonbon lan waaye jàll ma nii sa ngaamu karbet yi nga am bonbon bu romb ma nii waay jànqa xotol nag yow nga da lañu xaar waaw lu ñu xaar ci nga mënoo ko tibal yow tamit xam nga li may togg barawul nga bëgg ma yàkkaatu ko te yow sax dafa doy xam naa fi nga jëm nee ma rek nañ xaar borom xam-xam bi waaw xaar da ngaa mer ma ni meruma dama xiif kay sa loxo sarti man yokkal ma dal boo bëggee nand da ngay concentré wu ci sens mots yi bu ci nekk nga jox ko signification réelle su ko defee doo am benn problème quoi ok bon. Ngagne Demba tu perds ton temps waay. Toi si je t'attrape tu es mort. yow da ngay ngand parce que tu as la chance d'avoir tout compris. Elie, les enfants, vous vous lavez les mains et on passe à table. D'accord, maman, j'arrive. Bon, affaire bi c'est simple. Mën naa la ko tojal rapidement mais faut nga génne sa xel ci coot bi quoi. D'accord. Ok. Tout corps plongé dans un liquide reçoit de la part de ce liquide une poussée verticale dirigée de bas en haut égale à la force du liquide déplacé. Ok. Bravo mon fils. Est-ce que tu as compris toi? Oui, papa. Ah ouais. Alors vas-y, je t'écoute. Tout corps plongé dans un liquide. Ah, toi, voyons s'il te reste quelque chose. Tout corps plongé dans un liquide. Allez, vas-y. Si tu sais la suite, tu as la paire de chaussures dont tu rêves depuis une semaine. Tout corps plongé dans un liquide en ressort mouillé. Allez, on se lave les mains et on passe à table maintenant. J'étais sûr que tu perdrais. Toi, tu restes manger avec nous, hein? Merci tonton, mais bi ma ñëwee ba léegi àggaguma kër ga te sama papa laay reer. Ah, alors file vite mon fils. Tout corps plongé dans un liquide reçoit de la part de ce liquide une poussée verticale dirigée de bas en haut égale à la force du liquide déplacé. 39 800 francs la paire de chaussures. Mais où est mon livre? Il était là tout de suite, il ne faut pas avoir disparu comme ça. Quand tu me racontes ça, ton livre, demande-le à ton ami. Qui, quoi? Ngagne Demba? Mais dafa dof wala la? Mais qu'est-ce qu'il y a toi?
C'est plutôt toi, mais Mandouma Sach. N'allez dans ce livre, après qu'on m'aura interrogé. Tu le connais bien. Il commence toujours par moi. Ouais, rends-moi mon livre, je te dis. Mais que signifie ce vacarme? Ah ah. Nganyamba, debout. Dois-je comprendre que tu n'as toujours pas de livre? Bien. Mais tu n'as pas oublié ce que je t'avais dit. Donc tu n'as rien dit à ton père? Si, monsieur. Prends la porte. Et dis à ton père que je ne te recevrai que quand toutes tes fournitures seront complètes. Je regrette, mon garçon. Tu es un bon élève, mais tu ne feras pas de miracle. Moi non plus, d'ailleurs. kay bul dem kay tëj fa sama dafa sonn. waaye yow lan la yow dama deewoon ba dekki wala lan. deewoo dekkiwoo wóor na. kon looy tere xale bi mu ñëw nuyu ma xoolal xam nga lu ma lay yëgal ngay def ak sa xol gi nuroog hamburger nag ma moytu ah. ça va. jikko ji dellu seeti nag. naa dafa xëy rek wutati liggéey te amu ko. awaa tubaab wàcc nga xaar. déedéet wallaay tubaab bi dañ ko dàq. dàq. baal ma de xaw ma ni yaa ngi fi. waaye yow loo fi def waxtu bi. dañ ma dàq. yàlla. waaye yow loo siiree. kon daal ñoo yem atte man it contre-maître ba dàq na xam naa ni xel ni li ko naqari mooy li ma ko jotul neexalam waaye man yàlla rek laa gën yow nag lu tax ñu dàq la. xamuloo lu tax xamuloo ñetti professeur dàq nañ ma anglais histoire ak prof moo yor maths physique ak chimie te ma ñëw xëy prof français bi dàq ma te papa lii yëpp waxoon naa la ko. waaye ma ne xoolal seen professeur dañu dof wala lan ñoom xam nañ li may daj pour dundal la waxatuma la ak fayum luyaas bi déedéet buñ ko xamoon danañ la may sa affaire xam nga lu ma lay yëgal demal ba suba ma ñëw seet seen directeur c'est tout. suba lan samay fourniture nag xamuloo sax lu muy jar. waaye yow xool ma xam nga wax nga dëgg gis nga kilo ceeb gi may indi fii nga naan ko dëndee ko wan na muy jaar ci sa put yegg sa xol nga mën a wax moo ma gën a sa école boobule dégg nga li ma la wax. da nga war a wax ni sama école amalu la importance ndax mosoo ma jëndal benn crayon bi gën a tuuti. ci biti. bu la neexee mais xam nga ni maa wax dëgg. waaye yow kii du ma lakk lu bonam. booyee seen doom nga rey sama yoon nekku si. yow lu la ci. sa doom wax na la dëgg. fan dëgg. dina la rey di. dew ma fenn ay xale bi la demal. bay sama ndey. yow sa ndey la. yow am nga chance moo la jàppoon tey nga xam du dañ la dàqee xool kër gi dootoo fi duguti ndax yàlla dootoo wan na ci kër gi xaram bi nga doon. ñu wan a dund gi ma nga doore ba nga takkee ñaareel teg si ñetteel ñu ne déet na waa nga teg si sa ñeenteel mu jural na kër gi ba fees tell compondeuse dama na la jël sa matukaay la naqari tegu ñu la ko. xam nga sa yaram day xasan siide naa la sax laal parce que tekkiwuloo gis nga de xam nga yaa ngi jooy ci sama loxo laal la xaram.
yow nga ne ma foofu naan bik tiital nga ma sax yaay xam nga sama papa laa la tegoon. da nga yaakaar ne du ma la jàpp guju bi bandu ci cinéma bi. alaage tey rek na. ma ni kii su ma ko bëggoon def dara def na ko démb da nga yaakaar ne dara xam moo li nga nekkee xam nga lu ma la yëgal sangu jël nga julli ndekki bu fekkee ni des na fi te nga jubal école dégg nga li ma la wax boo demee nga wax seen directeur ni dina fa ñëw. xam nga ni kooku du jëriñ dara papa ndax bu ma demee du ma mën a dugg classe. waaye yow ma ni la nga dem ci directeur nga ne lan. yow da ngaa dégg lu mu la wax si mbir mi toll fii jëlal sa doom nga téye sa loxoom ànd ak moom ba sa directeur école bi nga waxtaan ak moom nga neen ko délai. sa kanam gi ne délai yaa may jàngal li may def. yow li nga xam sa tus yow papa. dafa am doy dafa naqari xoolal romb ma nii wala nii nga jël sa bagage dem jàngi. dootuma la ma nga di ma doon comme jaam dafa tey. waaw. boo nekkul jaam loo doon. doolal set di nga gis. loolu ngay bëgg a xam. waaw waaw. da may jaay ni waxambaane nga sa yaay daal léegi waxambaane la jur lii la doom nag di jëriñ baayam tey laa lay won luy baay di jëriñ doom xale xëddi ma nii yow dootul man ak sa yaay man ak yow la tey laa lay won naka la way wala dina ko rey jëriñ war a jeex waay na ko rey way wala dina ko rey sari pour rey sa doom way bàyyi leen coow li ñi ñaaw na ngir yàlla bàyyi leen coow li Ogni sono contento. mais kee du ndey caabi. comment ndey caabi. doomu gumba yële. mais moom la. fi moo seen place fi laa leen di romb saa yu ne. walaay walaay sama ko walaay. sono. inna abdalaara solo nabi. dama ñu reerul xanaa di yalwaan. sono. njëlla dama reer ma di leen ko yalwaan. ngir yàlla. di la war a suuli. mastata. tët baax nga trop mais sër bi moom yoratu ma ko quoi. anam da nga ko sànni. vraiment moom yoratu ma ko quoi. Mara la la. waaye rak xewal ngoog de yalwaanu paa bi laa laal. Mara. lan. delloo pièces yi ci bourse bi laa. wax ni. delloo ko ba pare. lu tax. Ceyna ba. ana ndey caabi. ndey caabi. ndey caabi. foo ne woon. xanaa gisuma kenn ku romb suñu boor bi nii. déedéet dañu ma doon sarax si taxi be. ndey caabi xanaa xamoon ne yaay suñuy gët. waroo dem fenn dañ ñoo war di jegeñ. waaye du nee naa dañu ma doon sarax. delloo ko sa pap mais nag sama xarit bi danga koy baal quoi jotu ci laal dara. xam naa ne fii na ñu tàggatoo daal parce que sama gars yi xamuñu si lu ma nekk. yow ku la wax ni man bëgg naa ànd ak yow. mais loo may jaay neexal nga may jaay léegi yow. yow sa gars yi ngay wax ñan la. faqmaan yi comme man. fan la ñu ne. yoo yaakaar ma wax la ko. kon nga nuyu ma sa faqmaan yi. waaw rek taxaw. waaw léegi bu coow bi. nan dem bu ñu demee sama gars yi dinañ kontaan ci xam la daal dinañ bëgg si xam la. wax ma fu ñu ne ba pare. faqlaan dëkkuwaayu faqmaan. sori na. sori na kay mais dañuy dem ba Colobane suñu demee foofu man nandaaleel la gars yi dund bi ñuy dund foofu boo ko mënee dëkku nga toog boo ko mënee dëkku nga dem sa yoon ah. waaw nice. xale yëpp benn lañu ni ñu ñaan rek
nga teel ko gis. Kaba waaw gone yi nekk ci mbedd mi te yaa ma leen gën a xam dëgg la moo tax muy ñaan si ndimbal ci yow. amul problème. waa ma ni mbaa fàttewuloo tegtal yi ma la. fàttewuma dara nu ñu ñaan daal mu bañ a daje ak gune yooyu seen dund dafa metti lool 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 boo ci xase ba dugg da ngay defar pour mën a am baneex mais yeneen saa yi doo am benn baneex mais nga ci jàpp il faut que mu am nit ku la fa jëli mbaa ñu dàq la loolu moo tax ma ne la pour am lay tiit. baax na kon jàmm ak jàmm. jërëjëf ba suba ba suba. Ba colonel guerre bi jeex na de mais góor nga baal ma de mais yaa ñaaw. waaw mais ni mu demee nii. yow xoolal ki ngay rey mat na la baaj. waaw gel yow kenn laaju la noppali yow. yow koy nan gel réew bi naax. mais tey joxuñu cër ndey joxuñu cër baay. ay papa ak yaa ngi am ba léegi. ah yow amoo ndey amoo baay. mais góor kun faya kun mama sàq man. wala kay taf na ko fii. ay fay mara man de sampa ku ma ko fi rendi loon ma paasal la. amul sax problème ku ma ko fi rendi loon dama lay paasal. yox yox yi bul am dara de benn problème. waaw mais rak dara jaa ngi nii Fakkalanda ngi ya mais yéen fi ngeen di dund. loo yaakaaroon ay gàlle yu naas yooyu faq manga Fakkalanda ngi bul dof. waaw mais fii kenn nekku fi sax. gaa yaa ngi si biir ba doy wàcc bees dañ lay sàkkatu mais fii nag bul yox yox yi de soo nee rek gaa yi dañ la koy def de. waaw mais c'est-à-dire. xoolal fii rek. waaw mais qu'est-ce que c'est que ça lii la. kii la ba may wàcc bees la ma ko gaa yi teeroo mais yow am nga chance parce que am na koo àndal. hey. foo jëm waaye ki mooy Dembis ki mooy Thié le malien. waaye doo teggi sa derew. waaw mais Ablaye bi nag moom. Kancooli am problème Dembis Kancooli. kii si chef la bokk da nga koy respecté. lan nagaj bii. mais rakk bul ma indil benn problème yi mooy yan soo fi bëggee yàgg da ngay déglu xoolal conseil yi mu la jox yi mooy yan. waaw mais xoolal dama bëgg nga déglu benn affaire du ma sa ngaaka doo sama paa ok. waaw avance mu dem. fils Ablaye bi ànd ak Mara mooy kan. amul toppoo Mara ko géré nee na ku wóor la. loolu da nga bëgg ñoo gëmloo science boobu léeg-léeg da ngay sagan sa job quoi yow. xaaral sama xol action bi nu mu demee fii quoi. fils Fakkalanda du lieu bi nga xam ne n'importe qui moo fi intégré ah. tàngu xol nga ko waaye Dembis ki mooy tàngu xol Dembis cool boy la amul ragal. waaye man lu may teg ci cool man cooluma. yaa Dembis aw ma ci intérêt ah. fii règlement bi la war nga ma ko mën a nandal avant muy commencer. Mara ma maa ngi góo waayoo fii ay alliés na rek ñoo fi nekk. fils foo jëm yow. waaye kooku du sa problème. ku leen waaye gars yi. yow xanaa xamoo la fi dugal génneew la fii. kon xam naa yow laa war a xaar pour nga jox ma ndigal ma dem. xamuloo ko yow. waaye boo chute waayo. danañ gas pax bu ñu mën a suulee tàng xol. kenn ku nekk yéen tari fukki lixlaas ak benn ngeen sànni ko ko ñaan. yéen da ngeen dof yéen ñëpp da ngeen dof man duma criminel. booy bi dafa gradé wala nga gis nu mu ko def. Dembis
bocc bi moo rey tàngu xol. waaw Demis kaay fi yow. waaw mais yéen loo leen bëggati nag yéen. Demis ki may grand mu xabatan moom mooy chef dili maa topp ci moom. gain bi nga kil moo gënoon déquince si groupe Pacman yi amul pour gën ko jonjoros. kon kii mooy seen yàlla bu ndaw. déglu ma rakk ndaw yow doo tuddati sax. ki mooy Demis booy bi moo gën a moo ci gars yi man su ma reyoon duma ko ci mere Demis. marque nga benn point. mais yow la lay def yow. xale bu góor bu gaaw jooy ni yow man dig ma ragaloo man. juguñu dem kam ak yow lay xaar. kuy kam ak. ñu dem bu xaarloo chef bi. bien mais yéen ñaata chef ngeen fi am. soo jógee di nga ko xam wala yàq bi kam ak mooy big boss. mais yow da nga ëmb. kon da nga bëgg a wax da nga am jëkkër kenn si gars yi. topp ma. jàllal. rak xoolal bul dof xam moo ngi ci biir yow lay xaar mooy borom daara ji cool ok ah. lay def ni yow. tel yow. bàyyil jàmbur waaye. Joker allez dañuy taral suñu gan bi ndax gars yi nee nañu jar na ko. Mara rek la business si yow ñu ñëw comme booy Dembis sa gan la c'est Dembis. waaw Dembis la. yow lii la nii yow. lan. tax ngay laaj loolu yow. parce que jullit laa te bu dee sàngara la duma ko naan. Joker. waaw kama. na wër. ok mukabatan. waaw kama. lan nga yow. man julit laa. loolu tey sa loxo bi. kaas sàngara. naan. kañcoole. waaw kamak. lan nga yow. musulman la. naanal. Mara. waaw kamak. yaay sama sëriñ. ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. safurla. Dembis. dangay naan mbaa nga daay. naanuma. kañcoole. alors. sama rak booy bu ma neex nga yow bul ragal dara ñun ñii ñépp ay julit lañu rax ci dolli ay waliw kaamil lañu sàngara bi ñuy naan
laata muy yegg sunu put meew lay doon. saxaar si mooy saxaaru àjjana ja xëccal ñaddil na ngeen def xale yi. jaajëf waay père. ma xew fii. kii kan la. ngeen ko bees la xam ko fi yow. just kamen bi la ñaari waxtu laa ko may pour mu doon ancien suba nganda lay doon. xëccal kii mooy lekk nañu àjjana ja. waaw def ko ndànk na ak koy rey. doon leen per kabaat bisitu rosa bale ci kaw yow mu yoxo soog moom comme dafa daggale. Mara door ko bon bi. Kaba jinjing jàpp ma yow ma ñëw. suma doom tiital nga ma waaye lii la déglu ma. xam nga ne man xam naa bu baax yow. waaw yaay suma doom. booy bu bees bi ci biir Dembis xam nga ko bu baax. waaye xaw ma ko waaye yow. ma ne bul dof kon xam nga ay parents am yow. comment boy da nga ma bëgg a fen la wala dama ne xaw ma leen xaw ma ko. non grawul père. waaye boo waaye non bu ma laala soo du jib grawul. yow lan moo la jot xanaa dooma damay wasin fii ak ni ma mel nii xaw ma kattan mu la yóbbu hôpital ah. amee kon Coker du gelu kamag bi non laxasuma xabatan la man nan la kon nag dafa firre. loolu moo tax kay xale bi dafa mool. soo amee ay yitte yooyu doxi nga dem doxi ko. aw du jib xale boobu intéressé wu ma. ay yabo kay tadiñu ay yarma kay tadiñu mangandangin tapi paula korsun nukta sufri Chilai Canada, oh yaron, nota jubina deu. Seperti ana gaay yi ñëpp a ngi fi. déggu leen bu baax. mu xabatan tey plateau nga jëm yóbbaale leen booy bu bees bi. cee àndal ak ñoom. Kancoli yaa géré pression bi. Mara yaa tàng xol yenn géré cot bi. allez go leen. ok Kama. Joker. bu sori Kama. grand xoolal ma laxas bi de. ba ñëw léegi. Entrez. Salaamaaleykum. waaleykum salaam. dama doon laajte Pape Demba Diallo suma rakk la. ah Diallo. waaw dafa génn. waaye newoon na ma du yàgg. waaw. ndax mën naa ko xaar. waaw bisimilah mën nga toog xaar ko.
yaa mën da ko ne waaye c'est vrai boy lu waaye loolu amul xoolal caajal la asalaamaaleykum. waaleykum salaam. loo bëggoon waay. bëtul ma ñaari xale yi sama ginnaaw ñaari xale yi ay sàcc lañu. ñeent xam naa leen bu baax. anañu. ñoo ngi ni sama ginnaaw. jaaleen nii laa wax yéen. jaaleen nii. waaye lakk leen nii waay. waaye topp leen nii laa wax. waaye lakk leen laa wax. ay ci leen waay. topp leen si waay bu leen ma gannaaw rek. ay ci leen laa wax. loolu def yow. Mor sàcc baa ngi ñu waaye sa ginnaaw ah du ñëpp a ànd. mais gars yi trop bële moom la de. caajal buntu oto bi da tëju. du changé. waaw mais gars yi lii jarul ubbi. wala boog. ci sa kanam. madame doo ma sarax foofu 100 francs ma jënd ko. te bis laa ko génn laxas baa ngi ñëw. madame dimbali ma damaa xiif. Mais tu m'emmerdes toi en fin de compte. arrangé ma. loolu laajte Kandial Diop. Kandial Diop da ngay dem tout droit ba pare nga jàdd à droite boo demee ba rond point bi rek foo laajte foofu nu woon la ko. ok merci. Tu n'avais pas fermé moi. mais démb bi colle na. xale fàkkaman bi mooy dooni mag ëllëg kenn du ko jàpp. waaw mais kii suñ ko keppee daf ñuy yoole parce que xam na fàq lan. ku am fit la man wóolu naa ko. kii du ana. Ndeye yow daal tu as l'air de bien tomber xam nga démb ni nga ma jëlee woon may xaar taxi. yow tamit tu as l'air de bien tomber parce que man sax dama la soxla woon. Ça ne te dérange pas que je fasse d'abord un crochet au supermarché? Non, j'ai le temps. Mais ce n'est pas possible. Mais cette femme, 10 000 francs et 300 000 me retiré woon léegi noo ànd xale boobu ma dem saraxu rek la mun a nekk munul nekk. pour lan nga may doon ma doon yalwaan rek mu may mbaj pour lan amoo droit di ma mbaj. kii du ngañ dem ba. léegi fii waxtu bi waroon na fekk école. wax naa la ni la ñii saraxu ñëpp ay sàcc lañu li ma lay waxee ngi nii. dañ ma dàq école. nga def école ndax lan. parce que sama papa amul morning moo tax ma doon yalwaan. mënoo moon jënd seet ay livres. mënoo moon seet si laa wax. kooku sama xel damu ci woon. non xam nga teyoo ko. yëpp ak sa pap bugul daal nga xam sa mbokk daal.
voilà bindal ma fi benn yoon sa fourniture. ah Papis am nga visite sama bureau foog naa sa mag la sax bi tam ngi lay xaar. kooku yaakaar naa ne sa papa la mais enfin il se décide à me poser ses problèmes. Salif na nga def. sonn ak jaaxle Demba. xam naa lépp waxtaan naa ak sama turandoor Salif dama ko fekk ci mbir mi ñaaw na torop dama ko fekk muy yelwaan. nga ni muy yelwaan laa la wax. oui anamu. ñu ma bàyyi sama bureau. mbaa xamul ne maa ngi fi. xam na ko. mais kon dem na. dem ndax lan. waaye yow danay bàyyi ba nga génn mu daal dina ñollis dem. ndax lan. ñetti fan ngi nii ñu koy wër. jógal seet bi. ok nice. dégg la booy Debis am na problème waaye grand Kamak tey journée bi neex na alors yéen nag. sol naa ñaari litre yi de cey. waaye xibaar bu neex mi nag mooy tante 13 am na arrivage Guinée Bissau. alors yéen. waaye grand Kamal waaye ñun tey dañoo joobee sonn quoi instant yi dañoo fees ba bëgg a dee man 13 laa ci jot a def mais sama waaye moom 8 la fees quoi xaaral ma jox la affaire bi nga xool. grand affaire baa ngi ah. teg yàgg si tapis bi yow. man li ngeen di wax yëpp waxuma ko. démb sa ngi nii ba tey ñëwagul suñu finilee coy nag ngeen nekk fi di yàpp ak kaana. cokkeer loolu waxoon naa ko ba pare tàmm nga lu ma wax nga jéem a ut loo ciy teg mais xam nga ni la ko may boo biroon ba ci sa nopp yi dina la saf-sap booy Dembis kenn kepp ko jantal booy la te du weejee et puis bu ñu ko keppee padrem la ñuy jëli parce que booy la. amoo dara looy ragal et puis yow waroo di yalwaan sax bis dina ñëw nga sant ma. samay waaju dañoo gumba te bu ma leen dimbalu dara du sotti. waaye ñaata gumba ñooy nekk fii ci town bi tey demal seen bopp nee naa la amoo dara looy ragal topp ma bis boo ma toppee di nga mën a defaral say waajur ñu kontaan si yow xam nga te et puis kooku maa la ko dig daal. eh taxi. dafa rafet sax nga Dembis mi nu mu mënee tànn Dembis ngañ dem ba ngeen di woowee Dembis bu ko woowee turam dëggantaan de yow sax il faut ñu wutal la tur. Cingeus. di Cingeus. tuddee naa ko Cingeus. kon Cingeus. c'est pas mal ah Cingeus. kañ njëkk la def. Cingeus tur bu ma neex la Cingeus Cingeus. waaye non man trop ki ñaan nga laajee nii. 15. nga wala laajee. li nga laal fële bëri na de. Kamak. gan gi Cingeus la tudd man maa ko tuddee Cingeus. Cingeus. waaw. kaay fi yow. Faxman am naa mbégte di leen présenté Cingeus. Dembis. kaay fi yow musa gis mu mel nii fekkee gel bi la bëgg nga bàyyi ko ak moom bul ci wax de. Mara lu tax nga xalaat loolu yow. waa lan. Mara waxu leen dama bëgg képp booy bi. non. lan la la wax. daf ma ne bu dee da nga bëggoon booy bi jarul ma ciy werante. xalaat bu nice la la wax foofu mais garaawul
dama leen di boole yéen ñaar ngeen live mais ku ci traay moroom damay dagg bopp bi ok déglu leen ma yéen Dembis man Kamak Roi Fakhalan nommé naa ko premier prince Fakhaman loolu la ñuy feete tey maa ngi koy berndeele ci ngëz ca kaay leen bon gars yi affaire fi nga na foofu ah. waaw li moo si dosoon rek. teg leen foofu. pas dëbal compter. loolu def naa ko ba pare. lii nag ñaata nga ci bëgg. 200 000 francs. 200 000 francs. ah loolu duma ko man xam nga la lay man du ma wees 50 000 francs. 50 000 francs. waaw. 100 000 francs boo ko bëggul. eh gars yi jëlal affaire yi ngeen jàpp ko si sareet. xaaral gaaw baax na léegi kaay. eh pas dëbal kaay nii. pas dëbal yow da nga mënul wax papa. xoo pas dëbal ñëwal. 100 000 francs yi nga joxe pour grand mu xabatan la ñun ñeent lañu war nga ñu jox ku nekk bas. bas ku nekk. yow xam nga ni ñu def suma loxo bi ma joxañ ni moom ngay toppe ñëfu ci biti ànd ak ñoom. déglul jeexagul. des na bas pour Bourdiende bi ñu yombalal job bi. Bourdiende mooy lan ci waaye policier bi ñu yombalal job bi. ah police moom ngeen dugal ci suma mbir. daxal xam naa noonu mais fi mu ne nii. daxal ay def su ko defee nga téye ngeen téye bu ngeen jógee fii man jàmm na ñooy ma dellu ci suma mbir. eh my grand. mu demee nag. waaw ça va boy. ça va bien de. jaajëfati. mais ki kan la grand mañ. yeah boy. yaa ngi ci koom de. Kancho. waaw. gis nga tey jii képp ku ma felu ma dagaju la. dëgg la. te tey jii amul dara lu may wax tey boy. na ngeen def xale yi. waaw père Kaba ça va. ça va bien. naka sa journée bi tey mbaa jàll na. tey nag da ngay waaru. dafa dëgër këng. ay saako xorom laa sànjaafu tey. su mbagg yëpp a ngi metti. eh gars yi toppatoo leen père Kaba benn affaire mu dem lelu ji. jërëjëf suma doom. waaw mais yow la mooy suñu programme mu demee sa xew. yaakaar naa ne demee ñu ñooy ànd. waaye toogal ba Kamak wax la ko. fils kaay fii waaye yow kaay baal ma nga ne noo tuddati damay fàtte tout le temps sa tur. man Dembis laa tudd ma maay prince Fakhaman. prince Fakhaman waaw mais sa tur dëggantaan naka la. xoolal père boo amee lay toppatoo nga dem gars yi réglé la sa affaire te nga dem. père Kaba. jàdd sil fi yow. fils seen journée bi nice na tey de. xoolal sa caaxaan yi laa bëgg nga teg ko fële. da nga wax ma papa booy Dembis lan la la ceebal. waaye joxuma dara ne suma xarit la. ñun lan la ñu si yow. waaye yéenay suma doom waaye yéenay suma mbokk. kon nag teeyal papa booy bi amul woon pour bàyyi doomam mu góo bu doon nice pa la doomam du doon Fakhaman. dëgg la. ok. waaw yow boo fi weejee dama lay. way man. rak xewal la ngoog de oto bi de wóor na ma ne mënul tëju. waaye yokk ko mu seegaan. naka te ñànkar gi dina tëju. ok boy mal na de. waay dina coono la gars yi tamit nii. mais est-ce que waa ji nanduñu sax. non yaakaaruma mun nand boy. Kancolle xool fële. jàmp ko mu sori. ok moom.
taf mi gaaw waaye dama leen fu mu jëm du fa yàgg de. waaye doon nañ ko linjaa. daf ñu la jaar nii ñu jaar nii. waaye moo gën de. loolu la tax ñu làkk mën nga jàng fii ba lépp lu tax nga am li njaasa toog sa tànk tàngal loolu may la ko mën njaasa dama ni man ni aawati. Prince loolu mun na ko wedd. bu fàttali la grand ka mag wax te yaaris affaire yi buñ demee te yóbbaale wuñ dara dina cool de te ci yow la. non kooku amul problème. mu xaa lugal. loolu la noonu. waaye xanaa gisoo saagu diplomate waa ji. xanaa dangaa dof nacca leneen lu dul di waayew. xoolal kooku amul problème du maares affaire bi. tey naare jaay ma yow dama yàqamti. yow xanaa da nga mënul jaay wala lan. waaye Samara yow da nga mënul def ndànk xanaa. yow kooku li soyoon. yow mii ku yare du ko nga. xoolal bu ma saagatee puis dama waxul ak yow sax. xool kii moo la fi jiitu quoi da ngay def nang sinon nga dem. naar jaay ma foofu benn paquet mouchoir. waaye jaay ko ndax man dama ne sama kayit. merci waay. fils gis nga gold mère bi ah. ban mère. mère bi taxaw nii. est-ce que àndul ak kenn. non man kese la taxi lay wéet fu mu toll nii. waaw kon du changé bàyyi ma gérer ko kii dama koy dévaluer. amul problème xoolal booy. maa lay góolu fay ah. changé maa lay góolu. waaw doo bañ. bii gérer ko man seena. Cingaz! Cingaz! taxaw gis nga ni ma mel ni ngay taxaw wax ma nan laa war a def dama seeta mag ka mag yàlla mu war a def sax kamak yow il faut nga ñëw cokkee nekk mu wasin dañu la wax ne man sage-femme la kamak boo ñëw ne na wasin de kon nag ñëw ma du foog mu wasin na wasin waaw nu mu demee nii. am na lu nekk sama biir bopp. ay puso moo ne sama bopp. ay puso lañu def sama biir musuwaar bi.
jeexal na ci ngës balaa ngay toog foofu di jooy jugal gu ngeen ma kër Kaba Jing Jing. waaye loolu daal ni yow fii kenn nekku fi li ma fi sës te dimbali ma ay ñun fu ñu jëm Cingas prince ko seet li nga grand kamag rek laa yàkkam tegit gaay yow grand kamag nga yàkkam lan la grand kamag dee na rey na nu ko gars yi déglu leen kama kenn rey ko wàcc na fii yëpp dafa solu woon affaire bi gëtal ko mu dóor boppam ci miir bi deewu fàkku man dëgg la dee jommul kenn ci yéen ñi taxaw am na ay fàkku man nit fi jotoon a suul waru mën a tax ngeen découragé suñu life day continuer jël leen pen ngeen gas kam fële am pour suul ko fa kàncool yi topp mayow wasin na te tëmb sànni sama doom moog sa laxas bi ñoo ànd waaw léegi nag amul problème dañ dem suuli grand kama bu pare affaire bu ma réglé ko oto bi waa gis naa ko tëjuwul demal def ko xale bi pour la loolu defal li ma la wax fils taxawal bur jënd yaa ngi ñëw man sey naa taxawal fa la jëm mais boy du ñu ay pègre bett nañ ma quoi waaw mais yow ñàkk daw bi nga wax léegi foo ko teg bu bur jënd yi ñëwee képp ñu fii léegi yaa koy res mais ba bi wax na dëgg góolu leen man maa ngi góole mais yomb na trop fa la jëm ngañ Demba papa ngañ ànduma ak police ngir jàppalu la ngañ suñu dund gi ñu nekkee dara jaru ko
sa yaay namm na la ak waa kër ga lii seen waa classe ñoo ko jënd jox la ko ngañ dem bëgg nga xam ni lépp lu ma la jàppaloon bàyyil naa la ko ngañ dëgg la ni da nga toll ci ndaw waaye bés boo màggee di nga xam li waral lii lépp Yabo kay tadiñu ay yarma kay tadiñu mangadangin kapi pura korson nyukta sufri kilai Canada oh yabo nota jugina deu Saporta way yermo ina ben dunia una ride gintis saporta way yermo saporta way yermo ina ben dunia una ride gintis Koitadinyo dinyamai Abasong punta kuda Koitadinyo sugudan Bobo Koitadinyo dinyamai Abasong punta kuda